hello yéen ñii suñu mbokk internet Baol Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Bienvenue au coin des grandes dames. Oui, Touba Xéwal, la boutique féminine la plus tendance au Sénégal. Ani jànk jeeg njagamaar ji seen jaaxle jeex na seen aajo faju na Touba Xéwal yéen la fi nekkal sañse leen ba foo leen romb ñu ne leen yéen a ngi shine like diamond moo xam dangaa ñuul mbaa nga xees mbaa sax nga xeereer kaay seet suñu Touba Xéwal ndax ñun taaru jigéen rek moo nu yitteel. lépp luy accessoire ñi ngi ak moom moo xam ay parure nga soxla en or en argent wala sax en bronze ay bracelet ay boucle d'oreille ay bague en or en argent wala en bronze yu amul fenn weddi daal gis bokku ci xool leen lii tamit. waay sunu xeetu dàll fii rek la am moo xam nu-pieds nga soxla wala talon tànn sa bu la neex ku fa dugg doo bëgg a génn ndax yu baax yu fa nekk lépp luy sac façon bu la neex am na fi lépp luy pochette moo yéen lii du ay gént di dëgg pire la lépp luy nouveauté se trouve à Touba Xéwal et nulle part ailleurs jël leen adresse bi Touba Xéwal mi ngi nekk Dakar Pikine marché Zinc cantine numéro 2050 gérant bi tudd Modou Diouf numéro téléphone bi di 77 084 32 42. waa Modou Diouf doo toog yow lii ba jàmm la yow. ay ma sàcc wax leen ay njëgu xéewale moo fa am. salaamaaleykum yéen mbokki internet yi ñuy topp fii ci Baol Production tey nag ñu amati gan gu mag gan gi ñu koy wax Alioune Seye numéro 2 ku xam Alioune Seye 2 nag xam ko ci làmb foofu ci écurie Waalo Alioune Seye 2 ñu ngi lay ziar. waa ziar bi ñu ngi lay ziar di la delloo sa wàccuwaay bu baax a baax di nuyu sa caméraman bi waaw di leen bëggee di sant yàlla julli si yonent bi rek di sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak gaar mu yàgg fi loolu te wér di ziar ñëpp di bëggee ñëpp képp koo xam ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 ñu ngi lay bëggee di la ziar. Alioune Seye ginnaaw bañ la nuyoo pare daanaka duñu sori te duñu yàggal Alioune Seye mu mel ne yow bëggoon a bëre moo tax nga wàcce woon sa bopp jël ñàkk jariñ. waaw wax ji farankulaay na bëggoon a bëre moo tax ma wàccoon jël ñàkk mais gis nga li ci xew ndeke jàmm da ngay bëgg mais yàlla moom mooy dogal noonu la ko tuddee woon ñuy sant yàlla rek comme waaj nañ li ñu waroon waaj ku ñëwoon ci bis ba xam nga ne kii dafa pare woon pour bëre mais li ngay bëgg ak li yàlla dogal moom dafay ute noonu la ko suñu borom bëggee dañuy sant yàlla rek te utiwaat leneen. mais combat bi yow dëggantaan bi nga gaañoo da nga sentir ne mënatoo bëre wala arbitre yi ñoom ñoo la wax ne mënatoo bëre. non instant bi gars yu bëri dañoo comprendre scène bi man ci moment bi may dóorante booy noonu ci instant boobu la ma jëm affaire bi léegi nag loolu moom moo ñëgloo loolu moom gën a ñëgloo boo defee xam nga nit ñi say supporters amuñu lu dul yow bu ñu gisee ngay dugg ci lenn xam nga c'est normal ñu kii mais bu sécurité bi doyoon loolu am du am mais tamit. mu waroon demee noonu rek ñu ngi si sant yàlla bu baax a baax comme ñu ngi toog fii nii di ko nettaliwaat waaw. yow la moo tax affaire bi demee noonu parce que booy bi ci enquête police nee na yow bi mu la rombee li tax mu xëpp la affaire bi da nga ko saaga la wax. non loolu wax dëgg yàlla lu ne fa kenn du ko jeex ku xam Alioune Seye numéro 2 xam ne du wax ak sax nit man mosuma am adversaire sax ci signature wala ñuy dem ci làmb ñuy daje nii sax may wax ak yow bañ na ko sama booy bu ñuy wax ak yow sax maa leen bàyyi leen lii xam nga li koy réglé maa koy réglé ci digg géej gi man xaw ma loolu barki yaa Rasulullaay saagoo ma ko sax su wax naa ko ci site yu bëri du ma fi nekk sax di waat ak wala may kii ndax nit ñi xam nañ nu mu demee xëy na ñoom ci loolu lañ mën a ngoyaalu comme def nañ li ñuy def ba pare il faut c'est normal nag ñu défendre seen bopp c'est normal ñu défendre seen bopp ne maa leen saaga mais man yàlla xam na ne saagoo ma ko. mais avant ñuy ñëw ci kaawu ñàkk jariñu ci kaawu écurie Waalo bi nga bokk la ñuy wax écurie Waalo est-ce que tamit ñoom suur boobu jël nañ matukaay yi war yi waroon a ànd ak Alioune Seye 2 ba loolu di am parce que gis nañ ne loolu bi muy am yow rek yaa nekk ci biir géew. non si pourtant jël nañ matukaay mais lu la bett da lay mën ndax man mi doon ñëw di ba am foofu problème man su weetoo ma loolu xaaruma woon loolu ndax boo gisee maa ngi def samay dernière bouteille samay fi laa ne woon xam nga kon ku dem ba loolu programme ñu ko woon
ndax li ñu règlement may rek loolu lañ def booy dugg si géew gi ñaari personne lañ lay may ñooy dugg si biir géew gi kenn ki mi ngi taxaw fee tiim butéel di xaar moom ma def sama 4 côté yi pour ñëw ci moom keneen ki mi ngi am leneen lu ma waroon jox boo gisee am na ku ma làngal nii mais loolu moo newoon ci kii waa écrit ba ci fële la ñu taxaw ci écrit ba ci seen place la ñuy taxaw kon ñoom amuñu accès ci biir géew gi quoi xëy na loolu la waroon demee rek mu demee noonu mais ñoom amuñu woon accès ci biir géew gi waa CNG li ñu may mooy deux personnes ñu ngi woon ci biir kii bi. foofu tamit balaa may ñëw ci kaw ñax jariñu dafa mel ne lu mel ne responsable dafay dox parce que gis nañ ne sotti mbër gàllaaj Balla Gaye Modou Lo ay ñoom Eumeu Sène def nañ leen ko ba taay seen combat mais dañ koy gérer bëri est-ce que écurie Walo mat nañ mat goo xam ne waroon nañ mën a téye Alioune Seye bi loolu amee ba Alioune Seye bañ a song booy bi. non mat nañ mooy li ma la wax ñoom ñëpp ñu ngi ci kii ba ñoom ñëpp a ngi ci cumbukaay ba ndax ñoom avant ñu yegg si rek fekk na li xew na kon ñoom responsable ñoom seen yoon newu ci li gënoon kay man ma bëse woon ak sama xol mais seetaan su ñëwee ñëw na ndax man mii la wax ne man maa jël sama alal def sama ci combat bi jël samay toona nelawutuma ba léegi coono yi damaa pare combat bi sax tooy nag far xam nga ki daj loolu yëpp ñëwoon na pour bëre mooy li ma la wax rek lu bett da lay mën te ndogal suñu borom moom nu mu ñëwee rek dañ koy nangu. mais yow tamit yàgg ci làmb ak expérience bi Alioune Seye 2 am ci làmb est-ce que jour bu mel noonu nekkul yow yaa waroon a sauver bis bi. waaye déggoo li ma la wax xanaa man mi yàq sama coono def sama alal yëpp def sama coono ñëw ba jouru làmb mobiliser li may mobiliser danaa yàq làmb. waaw parce que man rapporteur yi ma toogaloon ñu ci bëri dañ ne ñàkk jariñu parewul woon loolu moo tax mu def loolu est-ce que Alioune Seye tamit bu fekkente ne ñàkk jariñu parewul Alioune Seye 2 mënul woon a gérer làmb ji ba bëri ak ñàkk jariñu. ay waay loo may déggee man mi préparé laa lay wax nii ba ñëw ba indi loolu ñëw ku xool bis bi nu mu tëddee ak ni ma doon day ci biir géew nga xam ne kii pare na pour bëre. c'est-à-dire dégg naa la xam naa ne yow pare nga. mais dama ne la yow pièce bi ñu la tàndar yow foofu dafa mel ne fa nga daanu. waaw ba tey mën naa nangu dama fa daanu mais bu leen fàtte ne tamit nit defu kaay rek su feesee day tuur ndax man dund naa ci làmb lu gën a pire loolu lu ne def nañ ma ko ci làmb ma ko doon muñ xam nga damay dégg nag nit ñi ñu naan ay xëpp gàllaaj comme li ngay wax léegi xëpp nañ diw gàllaaj xëpp nañ diw loolu ñu ngi koy def mais loolu bokk ci làmb chaque jour nga gis topp mbër boo xam ne dañ koy bëgg a dóor ba zemi ñoo koy jël c'est parce que mbër moo si dul gaañu rek mais lii dafa tombé yàlla ma gaañu ci rek loolu la ko suñu borom kii mais chaque jour ba ci combat Eumeu Sène Modou Lo bi ci mbukaayu kii bi jàpp nañ ko jàppante foofu noonu leneen ak leneen mënoon na fa xew mais loolu dafa tombé woon ci man la tombé damay sant yàlla rek te xam ne noonu la waroon demee. maanaam yow ñi la jox raison dañoo wax ne loolu responsabilité CNC la parce que Alioune Seye 2 bu sàgganoon bañ sotti ko gàllaaj mu bàyyi noonu dem bëre daanu tamit CNC duñ teg ki ko sotti gàllaaj dara. mais doo xam sax même bu ñu ko tegee sanction yooyu foo ko yëgee après yaay bokk ak sa naqar xam nga am sa defet ñu bokkale si xas la ci ndax man boo xoolee samay ñaari combat loolu am na ci sama combat booy bool fekk na may tuus mu ñëw xam nga ñëw fekk fi muy kii mu am lu ma sotti sama booy yëpp xam nga affaire yi jaxasoo xam nga bi ma bëree pare xam nga loolu am na débat presque weer boo xamante ni lim la sotti nangam kërëb sa gars yi nii xam nga indi ay bruit kon ma sama combat kii nu mu tuddati booy mi nekk Yaraaw Moussa Ndoye tamit noonu ñëw na ba sama cumbukaay dóor fa benn njaq xam nga loolu su ma des boobu ndax maa ngi wër loolu yëpp ay kii yoo xam ne ay expérience yoo xam ne da nga ciy jaar xam nga mais lamb daal boo bëggee dégg-dëgg lu ci bokkul bokku ci moom bu amee lu muy xëpp na ko xëpp ay mbokkam loolu moo jekk moo jaadu waaw ndax man xam nga combat bi fonkoon naa ko fonk koo xam ne du ma nangu benn golo jóge fee dama ko yàqal waaw. léegi tey su promoteur bi soxla waatoon sa diggante ak ñàkk jariñ. waaw mu fay rek am benn problème waaw mu fay rek. CNC bi avant ñu leen di aj noonu yow CNC waxtaan nañu ak yow wala dañu xëy rek andi sanction boobu. non sanction bi moom wax dëgg yàlla ñu ko gars yi dégg rek laa ko déggee. mais dañ ciy sant yàlla rek kuy toog ay 2 années balance moom saa yi ñaaraat bëri woo boo toogee ay 6 mois yooyu garaaw loolu day mel ni nga tànk ci ndox mi naan rek sant yàlla rek. mais à part li am ci làmb ji keroog est-ce que tamit ñi ngi sponsor yi nga xam ne dañu dawoon làmb ak ñiy wax ne mbër yi ay dof lañu nga baal ma est-ce que ñooñu duñu am raison tamit. kon de bu mbër yi defee xanaa kon à Sénégal ñëpp a dof ndax du mbëri rek ñooy xeex chaque jour nga xam ne ñoo xam duñu mbëri ñu doxante ci mbedd bi rek xeex football bi ñaata ñu doon nga fi gis ñu fi rayante te làmb 10 ans ngay toog dégg ne rey nañ benn nit te sax du nekk ci biir làmb kon bu ñu waxee loolu ay prétexte la rek mooy ñi nga xamante ni bëgguñu làmb à chaque fois ñooy ne ci ginnaaw naa sponsor lii moo tax ñuy daw ak te xam nga presse bi tamit dañ ciy joué lu bëri ndax ñoom sa genre geeg ñeneen ak ñeneen ci dañuy dund ci làmb kon làmb boo amee yenn incident yi waruñu ko di wane ba nga xamante ni xam nga day ragaloo ñenn ñi ndax ñoom ci la ñuy dund ci la ñuy am tey làmb bu kalee
ñoom seen liggéey mën na bañ a kale mais dina am fu mu sooxe ndax làmb dox na Sénégalais bëgg nañ ko tey boo dugalee benn interview Alioune Seye tey xam nga di nga ci gis vie yu bëri yoo xamante ni tey di nga ci mën a gagné sa vie tey bu supposons tey benn incident am ñu topp ko semaine bi yëpp di ko wane rafetul ci bët te c'est normal nag xam nga gars yi di éviter loolu ak aussi yenn rapporteurs yi nga xam ne bu loolu amee incident moom dafay mel ne ñoom ci la ñuy occasionné wu moom la ñuy wane da ci wax yu doy waar ba am yenn mbër yoo xam ne dañ leen ciy sax sikk. mais te loolu du yoon ñun ñoo bokk soo mi nañ ko rafetal ak duggee commencé bi ndax tey mbër ak rapporteur ak ni ñu koy waxati promoteur ak amateur ñun ñëpp ñoo far ñoo bokk ndey ñoo bokk baay képp lu ci dal ci kenn rek war na dal ci ñëpp mais kenn warul am lu ko naqar rek ñëpp bëggee ci profité xam nga di si wax yenn yi te jaru ko quoi jaru ko. mais looy ñuy wax ñiy wax ne Alioune Seye amul ay chance su làmb parce que moom dafay année blanche Alioune Seye dafa mel ne daal yow ñi nga àndaloon ci làmb ñu ci bëree bëri xañ na liñ la rawee lu mel nii la ak toog at yu bëri woo. waaw chance moom xam nañ koy bàyyi loxo suñu borom ndax nit mayul boppam nit bu doon may boppam du jeexal dara kon day toog rek lépp fekk ko mais chance moom dañ koy bàyyi fële bu fekkoon da nga ne Alioune Seye li muy def mënu ko wala buy bëri day def nangam loolu mun naa si tontu mais quand chance moom loolu dañ koy bàyyi ci loxo suñu borom ndax man li ma war ci làmb yëpp maa ngi koy def su ma bëree mu neex damay mobiliser su ma tuusee mu neex su ma bëree mu neex lépp lu ma def ci làmb mu neex kon man ci ma war yëpp def naa ko mais nag chance nag moom ak yegg fi yenn fi ndax am na si yoo xam ne ñoo bokkoon làmb ji di dund ñii fekkee wuñ ko ñi ñu ngi ci leneen ñii kenn tuddatu leen kon man maa ngi ci làmb ba léegi boo fi tuddee 10 personnes 11e ba di ma ci boole wala boo tuddee 30 personnes 31e ba di ma ci boole kon loolu sant yàlla ñu ngi may bàyyi xel ci làmb ba léegi sant yàlla ndax am na si ñoo xam ne ñoo jiitu woon ci làmb kenn tuddatu leen am ñoo xam ne ñoo doorandoo woon kenn tuddatu leen am ñoo xam ne maa leen fekk ci làmb kenn tuddatu leen kon man ñu ngi may tudd ba léegi sant yàlla te xam ne jën jeexul géej bu jotee rek yomb ndax li man maa ngi ci làmb ba léegi am courage ndax am na si ñoo xam ne dund nañ li ma dund découragé nañ nekk ci leneen mais man comme yàlla may na ma xolum muñ ma mën a gérer rek di xalaat ne chaque jour dina mën a baax amul anyway garaaw. keroog bi combat bi yàqoo Alioune Seye 2 ñëw ba këram lan nga yëg. waaw naqarlu rek comme ñi ko ñëpp naqarloo rek te xam naa ne moom ñëpp képp ku bëggoon làmb ji am rek man maa la gën a bëgg làmb ji am ndax wax dëgg yàlla ku xoolam bis boobu noonu war nga xam ne kii ñëwul woon pour daanu wala caful bis bi ndax àq bi yëpp jox naa ko jox naa àq bi yëpp bëri naa xam nga def ci li ma war a def yëpp ma ñëw mu yàqoo noonu bu ma ñëwee dama ne boobu li ma xëpp noonu mënoon naa koo baal léegi bëre mais day fekk ñu wax rëcc day fekk jëfu wees voilà te noonu la waroon dee rek mu demee noonu tamit ndax dëgg yàlla sabab lu ma woon loolu. après bi loolu amee mbëru Géejawaay nan lañ taxawee sa côté. waaw bokk ak man naqari la rek ndax dëgg yàlla ñoom xam nañ seen mbër ndax xam nga ñoo defandoo lépp ndax ñoom lu ma dugg lu ne dañ ciy dugg lu ma nekk lu ne nekk ci kon su ma amee bànneex ak naqar ak métit ñoom dañ may taxaw rek xam nga ba démb rek 100% Géejawaay bi ñëw nañ fi xam nga ma koy rafetlu waaw di ko rafetlu bu baax a baax dëgg yàlla. côté boobu laa waxee 100% Géejawaay bi gars yi ñu ne combat Alioune Seye bi mu taxawee ba ci open press ba ci laamu jëf kenn gisul Balla Gaye 2. waaw kenn gisul Balla Gaye 2 xëy na dafa nekk ci ay yitte rek waaw dafa nekk ci ay yitte rek dafa nekk ci ay yitte xam nga noonu la demee mais moom xam nga ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Balla Gaye suñu frère la suñu lépp la dëgg yàlla su xewlee dañ koy teewal suñu xewlee mu teewel ñu même su ñëwul tamit déggante nañ xam nga lu rafet moo gën lu ñaaw daal ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaw Balla Gaye ñëwul mais ñu ngi doon déggante à chaque instant waaw. jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification yi bu la vidéo bi neexee bësal j'aime.